أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki daara Taskiru Sabah noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara di siyaara sunu baay Cheikh Mouhamadou Habib mi kilifa jotaay bi ak mboolem koo xam ne yaa ngi jotaay bi ak mboolem koo xam ne yaa ngi jot Taskiru Sabah foo ne ci kaw suuf yal na jàmm ak tawfeex sunu doon di la fekk waxtu wu ne ci barke alquran karim ñu desiwaat tey di gaawu ñeenti fan ci juróom-ñaareelu weer ci atum 2020 di fukki fan ak ñaar ci weeru diggu tabaski atum 1441 tey di suñu ñaareelu tomb ci seen émission bu am solo bu mag bii di diine ak jamono ñu ci ànd ak sang bu tedd bii di Seydina Omar Mbacke Qasim kon mbokk yi seen émission di diine ak jamono ak Seydina Omar Mbacke Qasim mooy door kon Seydina Omar Mbacke Qasim asalaamaaleykum wa rahmatullah. bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin nabina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Sëriñ Moustapha ñu ngi leen nuyu di la ziyaar di nuyu waa Taskiru Sabah yëpp di nuyu njiit li muy sëriñ Mouhamadul Habib Gaye ñu ngi leen di ziyaar bu wér di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu dolli ñu tawfeex te dolli ñu ko comme mu dolli leen tawfeex te dolli ñu ko comme ni nga ko waxee rek dellusiwaat nañ kon di ci sunu waxtaan wi nga xam ne dañ koy faral di def incha allah fukki fan ak juróom yu nekk bismillah alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf Seydina Omar Mbacke Qasim ñoo ngi lay siyaara bu baax di la ñaan saabaram defal la tawfeex bu baax a baax ci barke alquran di siyaara sunu maam ju baax ja di ko ñaanal maam Xaas Mbacke ñaan sunu moom defal ko dolli ko teraanga ak xiiwal ci barke alquran sang bi tey sunu tomb yi juróomi tomb la mooy yi ñu war a waxtaanee tey jii ba ci njëkk sëriñ bi mooy lan mooy sunna lan mooy sunna ginnaaw sëriñ bi boo nu xamal lan mooy sunna ba noppi nga xamal ni kon lan mooy bidaa lan mooy bidaa ginnaaw boo nu waxee lan mooy bidaa kon nga wan ñu kon kan mooy nitu bidaa kan moom mooy ki ne ci bidaa ginnaaw loolu ñetteel ba mooy nga xamal ni kon ndax kon lépp lu nu sos ci diine ndax loola bidaa la wala déet ndax lépp lu nu sos ci diine ndax loola bidaa la ginnaaw loola nga xamal ñu ndax am na bidaa bu yóbbu nit ba mën a nekk ab yéefar maanaam ndax nit mën naa noor ci bidaa ba mujj du nekk ab julit waaye day mujj nekk ab yéefar ak itam ndax am na bidaa boo xam ne mën naa yóbbu nit ki ba mu nekk ab kàccoor maanaam faasix aji génn topp kon sang bi juróomi tomb yi mooy yi nga xam ne mooy yi ñu laaj tey ji ngir bëgg nga andil ñu ci ak leeral bismillah Seydina Omar Mbacke Qasim. ok asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf sëriñ Moustapha laaj bi nga njëkk a laaj muy lan mooy sunna sunna nag baatu arab la moo tax faaw ñu wax buñ ko waxee ci arab lan lañ ci jublu ndax baat bi moom baatub arab la
bu dee ci arab rek li muy tekk mooy aw yoon ab tariq aw yoon wala boog aw doxalin waaw aw yoon wala aw doxalin bu dee ci langu arab loola lay tekk su fekkee ne nag dañoo ñëw ci sariya dañuy gis ne maanaam sunna dafa bari loo xam ne dañ ko koy tekkee ndax ku ne xam na ne boroom xam-xami sariya yi ku ci nekk da nga jëfandikoo baatu sunna waaye la nga ca jublu maanaam bokkut ak la ca sa moroom jublu masalan boo demee ci ñi nga xam ne ay fuqaha u lañ bu ñu waxee baatu sunna lañ ca jublu bokkut ak ulamaul aqida lañ ca jublu naka noonu itam ulamaul aqida bu ñu waxee baatu sunna lañ ca jublu bokkut ak li nga xam ne ulamaul usulul fiqhi lañ ca jublu du ñu bokk su ko defee dañuy leeral ñooñu ñu jël ci ñenn ci ñoom rek ci borom xam-xam yooyu ci bokk wala bokk ci xeeti xam-xam yi nga xam ne am na ci sariya ku ci nekk boo waxee sunna ana lan nga ci jublu gannaaw ba nag ñu daal di indi nag taarif bi nga xam ne mooy taarif bi gën a matale te mooy taarif bi nga xam ne tey jii moom mooy doon sunna boobu nga xam ne ku juyoog moom yow yaa indi bidaa yow itam la ñuy tuddee mubtadi yow yaa indi bidaa te yow itam yow la ñuy tuddee mubtadi ci sariya su ko defee bu ñu demee ci boroom xam-xam yi ñi nga xam ne ay fuqaha u lañ danañu itlaax baatu sunna waaye lañ ca jublu mooy mbir moo xam ne nekkul lu war maanaam mbir moo xam ne dañ la koo digal sàkku ci yow nga def ko waaye nag mu nekk sàkku goo xam ne doguwuñ ci boo ko defee da nga am tiyaaba waaye soo ko bàyyee benn bàkkaat du la ca fekk kon alfuqaha bu ñu waxee sunna loolu lañ ci jublu te xam nga ne sunna bu mel nii moom mënta nekk loo xam ne ku juyoog moom masalan dañ naan léegi yow da ngaa indi bidaa ndax ginnaaw mbir mi dañ laa wax ne la boo ko defee da nga am tiyaaba waaye boo ko bàyyee doo am benn bàkkaar su boobaa def gi du tax maanaam ñàkk gee def du tax ñu ne la da ngaa indi bidaa waaye tamit boo demee ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy ulamaul aqida ñoom it dañuy jëfandikoo baatub sunna masalan nga dégg ñu naan fulaanun imaamun fi sunna waaw diw day njiit la ci sunna imaam la ci sunna wala ñu naan fulaan ala sunna diw day mi ngi ci sunna maanaam nituk sunna la ñoom buñ ko waxee lañ ci jublu mooy jëmm joo xam ne pas-pasam ak pas-pasu saxaaba yi ak pas-pasu ñi nga xamante ni ñoom ñooy taabiwoon yi topp saxaaba yi yonente bi alayhi salaatu salaam benn la maanaam pas-pasu saxaaba yi ak taabiwoon yi la yore moo tax ñu ne kooku imaamun fi sunna wala boog ñu ne fu la maanaam ci ahlu sunna la bokk kon ñoom bu ñu waxee sunna ñoom lañ ca jublu bokkut ak la nga xamante ni moom la ca waa fiq jublu muy fuqaha yi naka noonu itam buñ demee ci ulamaul usul ñoom itam danañ jëfandikoo baatub sunna waaye bu ñu waxee baatub sunna ñoom lan lañ ca jublu mooy lool yi nga xam ne moo jàkkaarloog alquran nga xam ne ñoom bu ñuy def li ñuy tuddee
masaadirul ahkaam tam mooy fi nga xam ne fi la attey lislaam yi di bàyyi ko attey sharia ñoom dañuy jiital ne alquran moom moo jiitu ginnaaw bi alquran jàllee sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ci tege ginnaaw bi sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàllee ijma moom moo ci tege te mooy li nga xam ne boroom xam-xam yi dañ cee dajaloo bu jàllee ñu teg ci li nga xam ne moom la ñuy tuddee qiyaas te mooy loo xam ne maanaam mbir dafa gaar ñu jël atte bii nga xam ne dafa gaar te gisaguñu ab atteem te war ko atte ñu natt ko ci loo xam ne lu jiitu woon la lu lislaam atte woon ba noppi bu ko defee jox ko attab loola loolu ñuy tuddee xiyaas su ko defee ñoom dañ ne fii lii mooy masaadirul ahkaam ñeent yooyu masaadirul ahkaam yooyu nag ñu ne alxuraan ci jiitu sunna topp ca sunna boobu ñuy wax nag ñoom lañ ci jublu te mooy sunna boobu ñu wax ne moo topp ci alxuraan ci wàllu ay adilla sunna boobu ñoom lañ ci jublu mooy loo xam ne dafa nekk waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala mu nekk ay jëfam wala mu nekk ay taqriraatam te mooy yi nga xam ne daf ko saxal nga xam ne teew na fi béréb ñu def ko te terewu ko waxu ca dara wala boog ñu def ko feneen gannaaw ba mu yëg ko bi mu ko yëgee waxu ca dara loola su boobaa day nekk sunna taqririya kon ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa usul la nga xam ne moom lañ jublu ci sunna mooy loolu lañ jublu ci sunna kon bu ñu xoolee waa usul ak ulamaul aqida ak ulamaul ñi nga xam ne maanaam ay fuqaha lañ ñoom ñëpp ku ci nekk da ngay tudd baatu sunna waaye la nga jublu ci sunna bokkut ak la ci sa morom jublu moo tax il faut nit ki pour mu leeral mbir mi pour mu leeral dara faaw mu leeral ne wax dëgg yàlla ci même diina ji bari na ci ñoo xam ne bu ñu waxee sunna lañ jublu ci sunna bokkut ak la ci seen morom jublu su ko defee nag suñu ñëwee di bëgg a leeral li nga xam ne moom moo di sunna ci maanaa mu matale mi maanaa mi nga xam ne dafay généraliser te mooy sunna bi nga xam ne képp ku juyoog moom yow la ñuy wax ne yaa indi bidaa yow itam la ñuy tuddee mubtadi boobu sunna mooy ban mooy sunna bi nga xam ne masalan mooy manhaji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aku tëralinam aku doxalinam ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy xulafa u rasidun ak saxaaba yépp ak ñi nga xam ne ay taabi'un lañu yi nga xam ne dañoo ñëw ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te rafetal te mooy topp saxaaba ya ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci seeni wax ak seeni pas-pas ak li nga xam ne moom mooy seeni jëf ak seeni jikko kon boobu sunna mooy sunna bi nga xam ne dafa matale boobu nag am na mu melokaan boobu mu am nag képp ku ñëw juyoog moom ba pare sax ca nga xam ne loolu mooy sa manhaj te mooy manhaj bi sa manhaj yow mooy juyoog sunna nga xam ne li ngay def lépp la majeure partie ci li ngay def buñ ko nattee ca loola day juyoog moom kooku mooy ki nga xam ne dañ koy tuddee nitug bidaa mooy ki nga xam ne dafa indi bidaa kon yaakaar naa sunna buñ ko waxee daal mooy li nga xam ne moo juyoo ak bidaa ndax bidaa dafay ñëw juyoog sunna kon sunna boobu ñuy wax ci maanaamul généralisme bi mooy loo xam ne mooy manhaji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci aqida ak ci jëf ak ci ay wax ak ci ay jikko saxaaba yi doon ko ci moom gannaaw ba taabi'un yi doon ko ci moom mu nekk manhaj boo xam ne bu leer naññ la kon loolu moom la ñuy tuddee sunna loola nag buñ ko xamee ba mu leer rek dañuy daal di xam kon su boobaa lan mooy bidaa su ko defee al bidaa nga laaj lan mooy bidaa bidaa nag bu dee ci luxa al arabiya rek lañ koy wax ndax li ñuy faral di wax rek maanaam baat yi moom baati arab la moo tax toujours la nga war a njëkk leeral mooy lan lay tekk ci arab mooy
loo xam ne nit ki maanaam dañ ko fent te ki ko fent amul fenn fu mu ko royee moom moo ko njëkk a def waaw loolu la ñuy tudde bidaa waaw waaye su fekkee ne nit ki def na dara waaye am na leneen lu ko jiitu loo xam ne ca la ko xoole ba def ko donte moom mi moo ko def du tax ñu ne kooku moom moo ko sos waaye la nga sos mooy la nga xam ne yow yaa ko def te gisee woo ko fenn moo tax yàlla sunu borom tabaaraka wa taala di melal boppam naan ma badi'u samaawaati wal ard waaw maanaam moom mooy ki nga xam ne moo sos asamaan ak suuf te gisiwu ko fenn waaw naka noonu itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla mi ngi koy wax naan ko qul waxal ne maa kuntu bid'an min ar-rusul waaw maanaam man nekkuma koo xam ne maa tàmbali ak yonent bi jaagi ne man maa fi njëkk a defu nekkub yonent am na ay yonent yoo xam ne jiitu woon nañ ma waaw du man maa bidaal ak yonent du jaagi ne man rek maa fi mës a woote yonente am na ay yonente yu ma jiitu woon yoo xam ne daan nañu woote comme lii may woote kon loolu lañ ci dégg mooy bidaa moom ci loxal arabiya rek la muy tekki mooy koo xam ne maanaam loo xam ne sos nañ ko te ki ko sos gisewu ko fenn moom moo ko njëkk a def su ko defee bu ñëwee ci bidaa ci wàllu sharia ci wàllu istilaax ni ñu koy déggee imaamu Nawawi rahimahullah wax na ci téere bi bu ñuy tuddee tahzibil asmaai wal lugaat mu ne al bidaa nee na al bidaa te moom ba mu ci jullu mooy ba nga xamante ni dañuy maas baagi ci kasra nee na bu dee ci sariya ni ñu koy dégg mooy sos loo xam ne amutoon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw lépp loo xam ne dañ ko sos te amutoon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek loolu bidaa lañ koy jàppe kon taarif bi taarif bu leer naññ la boo xam ne deseet benn lënt kon lépp loo xam ne ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amutoon ginnaaw bala am su boobaa loolu bidaa lay tudd moo tax nag ki nga xam ne mooy imaamu Nawawi rahimahullah teg ce ne wa hiya munqasimatun ila xasanatin wa qabiha moom bidaa moomu nag muy bidaa ci sharia dafa séddalikoo ci bidaa bu rafet ak bidaa boo xam ne bu bon la noonu la ko imaamu Nawawi rahimahullah taarife su ko defee kan mooy mubtadi nag comme ni nga ko laajee mooy mubtadi moom mooy turu ki nga xam ne moom moo indi bidaa ki ko indi kooku la ñuy tuddee mubtadi ci li nga xam ne moom moo di langue arabe waaw su fekkee ne nag mubtadi ci dëgg-dëgg ki nga xam ne moom la ñuy tuddee mubtadi nga xam ne boroom xam-xam yi ak salafu saalih kooku lañ daan wax mubtadi di ko ŋàññ kooku ca dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne dafa indi loo xam ne dafa juyoog li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale juyoo nag laa wax waaw waxuma la lu dëppoo ak moom parce que imaamu Nawawi rahimahullah leeral na ne bidaa ci diine dafa am ñaari xaaj dafa séddali ko ci bu rafet ak boo xam ne bu bon la léegi nag ki nga xam ne dafa indi loo xam ne dafa juyoog sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooka la ñuy tuddee mubtadi moo tax lu bare buñ ne diw mubtadi la ñaare loolu lu ñuy ŋàññi la ndax lam indi dañ koo gaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis ne dafa juyoog moom loolu nag mën nañ leen ci jox misaal masalan su fekkee ne yàlla dogaloon na nit ki ñëw ne day julli tisbaar masalan tisbaar lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale mooy ñeenti rakka lay doon su fekkee ne nekkoo ci ab tukki ginnaaw bi nga nekk ci tukki nag su la neexee nga wàññi ko tukki boo xam ne sañ ngaa wàññi su la neexee nga wàññi ko def ko ñaari rakka loolu sax moo gën waaw léegi nag bu jëmm ji ñëwoon ne man kat ñeenti rakka dafa néew léegi faaw ma def juróom-ñaar rakka wala ma def juróom-ñetti rakka
ngir yéene yàlla ay rakka comme niñ ko mën a waxe su boobaa dañ naan la li nga def dara du ci baax da nga indi bidaa ndax li tax mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw yemale mbir mi fii yow nga weesale ko. ñaareelu misaal bi mën nañ koo jël ci lu mel ne doomi njaalo maanaam masalan nga jël ko yéegal ko ci baayam di ko donnloo jàpp ko daal doom joo xam ne daal moog doom yëpp yem. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa leer dafa waxin wu leer ne doom cib sëy lay juddoo maanaam ki nga xam ne moom la sariya di jàppe doom mooy ki nga xam ne judd na cib sëy. ka nga xam ne dafa juddoo ci bitub sëy donte xam nañ xel ne diw mii moo ko jur sariya du ko jàppe doom du ko reconnaître ba muy doon. léegi nag suñ doxoon ba mu yàgg nag benn waaye daal di ñëw daal di jël doom jooju nag yéegal ko ci baayam ne day doon par force su boobaa kooku la ñuy wax ne indi na bidaa waaye bi mu indi dafa jiyoog li nga xam ne moom mooy sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. moo tax ku mel noonu mënees na ko woowee mubtadi li tax mooy dafa fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoñ penk mu joxoñ sow amaa nag su fekkee ne indi na loo xam ne gis nañ ne moom moo ko sos waaye biñ ko jëlee gaar ko ci sariatul islamiya gaar ko ci njàngalam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo naag moom amul lenn lu ci contre njàngalam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su boobaa dañuy jàpp ne loolu wax dëgg yàlla moom kenn du ko wooye mubtadi lam indi itam mënees na ko tuddee bidaa rek waaye du bidaa bu ñuy tere du nekk bidaa boo xam ne bu xaraam la. su ko defee damay xalaat ne comme leeral naa lu jëm ci wàllu sunna lan mooy sunna leeral itam lan lañuy jàppe bidaa ci luxa ak bidaa ci sariya ak kan mooy mubtadi ak ko doonut damaa yaakaar ne dañuy yemale foofu bu ko defee ñu def ko ñaari xaaj bu ko defee ñetti question yi nga xam ne moom moo ci tege ñu jàppal ko yidda ba ci émission bi di ñëw te mooy lan mooy bidaa bu rafet waaw ndax bidaa bu rafet am na ak itam ndax am na bidaa boo xam ne mën naa yóbbi nit ki ba mu nekk ab yéefar ak it ndax am na bidaa boo xam ne du yóbbu nit ki kéefar waaye da koy def ab passé rek su ko defee kon ñu tënk ko foofu ndax dañoo xaw a tabge bëri ay yitte yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp lépp loo xam ne des na cee leer ñu jàpp ne kon matadi ki ko doon jéem a leeral la lépp lu ci jub nag ñu sant ko yàlla sunu borom tabaraka wa taala in uridu illa al islah ma staraxtu wa ma tawfiqi illa billah wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh